jaa ngeen jëf sama gars yi maa ngi leen di ziar bu baax di leen bëggee yéen ñi nga xamante ni nay topp seen chaîne bi nga xamante ni moo di NGTV ñu ngi leen di ziar bu baax a baax di leen bëggee bu baax a baax di leen wax na ngeen way di abonné te ngeen daal di cloche bi bu leen fàtte di like vidéo yi te di ko partage bu baax tey nag ñu nar a ñëw si benn vidéo boo xamante ni bu spécial la waaye tamit bu extraordinaire la bëgg tamit ngeen teewlu ko ba mu jeex tak ndax kàddu yi nga xamante ni Aba No Stress mu ko ton jëmle ko si jëmm ji nga xamante ni moo di Pape Cheikh Diallo loolu nag mën nañ ne ay questions yu bëree mën nañ ne dinañ si posé wu loolu bu ñu commencé waxtaan bi mën nañ ne da ngeen si xam dara kon dañuy dem directement. Pape Cheikh man Pape Cheikh mi ci kër gi. Diallo mu gàtt mu ñuul. Seytaane. Pape Cheikh mi dee woon kuy jàpp seytaane jàppal Pape Cheikh. non damay laal fu sensible en fait balaa ñuy commencé émission bi man non buur man damaa mel ni yow de. yow yaa boo jógee ci kii du ma ragal buur. waaw loolu damay ñëw ci kër gi. dëgg la xam naa Pape Cheikh fi mu toll ci kër gi. dëgg la xam naa dayo Pape Cheikh. balaa may ñëw laaj nañ ko dañoo bëgg Aba ndax mën naa ñëw. lam ci wax lépp ma dégg ko ma rafetlu ko nag lool. waaw li mu wax lépp ma rafetlu ko. loolu da lay yokk jom. bi ma ñëwee balaa may commencé benn émission kilifa toog na Pape Cheikh toog ma toog. ñu laaj ko noo gisee Aba ak loo bëgg ci Aba mu wax ma li mu bëgg. dof ma dina jàpp ma xam ni kon kii am na lu mu doon ci kër gi. ma jox ko loolu moo ko moom. Youssou Ndour day waaj a joué mu woo ma ni ma suba damay ñëw ci Youssou Ndour bi ndax da ngaa jënd yére ba noppi ma ne ko déedéet mu ne ma booy jëndaa leen ma. te joxuma xaalis joxuma dërëm li ñuy fayeeku ma ko li mu yor aw ma ko. dëgg la ñu dem ba France ma génn snap fi ma dem mu ne ma booy ñëw mbuus mi nga indaaleel meneen mu toll noonu li nekk ci mbuus moom la nekk ci mbuus mi bugguma am ak yow problème. dégg leen bu baax de xam naa li mu doon ci kër gi. Pape Cheikh li mu bëgg ci kër gi day am ci kër gi. mais jàpp naa ne man li muy wax nii yëpp jàpp naa ne ay mbalag rek la koy ñëwee jàpp naa ne ay fola mais jàpp ma ne réellement loolu mooy li nga xamante ni mooy li am tamit quoi parce que bu fekkoon ne loolu mooy am jàpp ma ne dina toog si télé bi directement adduna bi yëpp di ko seetaan muy taxaw di wax kàddu yu mel nii si ki nga xamante ni moo di Pape Cheikh Diallo quoi. boobu ci kër gi kon bu ma nee Pape Cheikh Diallo seytaane la kenn du ko bañ. war naa dañ may ma yeggal. war naa mën Sidaat Thioune. man ci Sidaat men sama xarit man. Sidaat bi ci Sidaat bi fan yii. waaw. damay barki yàlla damay wax ful la te dama bëgg ñëpp may wax pour ma yeggal yi. loolu laay wax super criminalité am na super criminalité. super criminalité am na projet. Sidaat Thioune merci beaucoup. borom jubal ak jubal. tamit sol verre yi léegi. Sidaat bi sol verre yi waaw. Sidaat mooy premier matricule animateur ci kër gi fii groupe Futurs Médias. na xarit deret loolu. ancien la. Sidaat Thioune. émission bi may def man à la rajo. super criminalité. émission bi may def à la rajo. Sidaat boo ko njëkk a def ci kër gi. dëgg la di jël su ñëw ñu yóbbu Sidaat 14h. di jël Nicolas ñëw ñu yóbbu Sidaat 18h. dëgg la. di jël Pros ñëw ñu yóbbu Sidaat 2h du matin waaw loolu xanaa mooy animé ñi nelaw. animé ñi nelaw. warul nekk sa diggante jàll. bu fekkee ni sharia rek la ñuy wax la ñu ne woon wallaahul xaq. waaw wal xaqullah. waaw Sidaat dañ koo tooñ c'est un victime. man ñëw ci Pape Cheikh bi loolu yëpp amee damaa ñëw ci Pape Cheikh ndax déglu ñaata yoon ndax deret gi dina saraxam waaw. ma ñëw ci Pape Cheikh bi li yëpp amee ma ne ko bàyyi mu ne waaw ma ne ko kii mooy matricule numéro 1 ci animateur ci kër gi te yow xam naa ni nga toll ci kër gi parce que balaa may ñëw man du ma n'importe kii ci kër gi man mais fi ñu teg bàyyi ba teg ma man laaj bàyyi ndax Aba arrangé na la waaw wala déet ba mu wax li muy wax ma dégg ko kon xam naa ne bu bëggee li mu bëgg ci kër gi dina am dëgg la man. mais jàpp naa ne nag ki nga xamante ni moo di Sidaat comme ni ko Aba waxee ni bu fekkee ne noonu la demee carrément moom moo fa njëkk ci animateur yëpp te moom gis nañ ne saa yu benn animateur ñëwee ñu jox ko heure am moom ñu aj ko sa kaw xam nga bu fekkee ne comme bu mujj bi rek Kolos mooy animé entre 19h wala waaw 19h ba 21h mu juumul 19h ba 21h bu fekkee ne léegi moom dañ ko jël heure boobu noonu yóbbu ko 2 ba 2h du matin yaakaar naa ne heure boobu kan lay animé mooy li Aba wax léegi rek mooy animé ñiy nelaw. kon loolu moom war na xoolaat taxawaayam fi nga xamante ni moo di si RFM war naa xoolaat taxawaayam si tamit fi nga xamante ni moo di groupe Futurs Médias te loolu yaakaar naa ne dafa jiitu li nga xamante ni moom la ñuy wax projet bi nga xamante moom la ñu wax ne moo tax ñu koy aj fi nga xamante ni moo di si RFM loolu tamit dafa jiitu li nga xamante ni moo di Pastef parce que yaakaar naa ne ñii bi ñuy ñëw fii yàgg na donte Pastef tamit yàgg na depuis 2014 la
mais yaakaar naa ne dip moom mu adhéré fi nga xamante ni moo di ci Ousmane Sonko mi booba yaakaar naa ne niveau bi nga xamante ni fa la toll ni sa wàllum politique yaakaar naa ne boobu yeggu gut fa kon waroon naa xoolaat bu baax li nga xamante mooy taxawaayam. ni bàyyi mu ne ma dinaa ci xalaat dinaa ko woo wala dinaa la woowaat ba tey woowu ma TFM ni mu toll émission yi am ci kër gi TFM Sidath ni mu toll ci kër gi première matricule animatrice moom mu fi ba léegi TFM amu fi émission ma woo Pape ma demaat ci Pape ma woowaat Pape ñaata yoon laa woo Pape. dèjà loolu rek mbir la Sidath TFM nekk animateur si biir Futurs Médias taamoo émission biir TFM te yàgg fa lool. wax ci kër gi da koy dégg ay émission te pourtant moom am na fi émission bu muy animé ni Pape Cheikh Diallo am na fi émission da koy dégg ñàkk jënd sax Kolos moo fa amul émission te moom moo ko bëggul te parce que moom nee na bëggul di feeñ. dinaa waxtaan ak moom ndeysaan waaye léegi kii nga xam ne am na nombal tànk bu mu am ci kër gi parce que bis feet la woon xaw ma bis korité woon xaw ma Tabaski Pape Cheikh enregistré émission am sur Tabaski ak teg lendemain Tabaski ma war a def spécial Dakar na door Pape ba toog sama yére bay génn Pape Cheikh woo alors ma ne ko waaw mu ne ma bul ñëw damaa amaat envie defaat plateau tey maay def yow toogal xaar ba samedi nga defal Dakar door Pape moo ma woo boppam non Aba mi Aba day tooñ Aba day tooñ. Samba yëgul ba Demba yëgul pouvoir boobu kooku am di woo Youssou directement ni Youssou di ko di Pape Cheikh muy tukki di tàggoo sama gars yi mën ngeen joxe seen avis ci commentaire ya par rapport ak li Aba di wax ni quoi. ma tukkee te tàggoo ma alaaji buur bu ma ñëwee toog naa weer woo xam ni liggéeyam waaw dañ lay mise à pied waaw. léegi kooku bu bëggee Sidath xëyaat ñëw dina xëy si du xëy yër téléphone am woo Sidath ne ko problème bu amatee ci kër gi rek la ko ci biir kër gi bu génn woo waa kër gi ne leen Sidath mii bàyyi la ñu loolu mën naa nekk wala mënul nekk mais est-ce que cela du dellu fekkee ci boole yaa ngi dégg fekkee ma ci boole ke. kon problème Pape Cheikh Diallo la lii sama cri de cœur la mais ndax su ma passif yaa ngi dégg enquête patriote la mais kër gi mais biir CFM am na Pastef. parce que dañ nekk fi waaw. du fi jeex du fi jeex du fi jeex balaa émission bi jeex dinaa wax mais lan moo tax mu néew doole fii ñëw Pape Cheikh Diallo amu fi bàjjen nag Pape Cheikh waaw tey émission bi sori na Pape Cheikh Diallo xam naa malade lay animé malade Sidath di koy kontaane bu baax Sidath suñu grand voilà mu ngi noonu kon mbokk internet yi comme na ma ko waxee woon rek yaakaar naa ne Aba waxam ji nekkul wax joo xamante ni gum jàpp ci xolam la te nekkul yaakaar naa ne wax joo xamante ni bu dëggu la carrément par rapport ak li muy wax ci ki nga xamante moo di Pape Cheikh Diallo rawat na sax li muy wax ci ki nga xamante moo di Sidath te li mu wax ci Sidath ñëpp remarqué nañ ko bu baax a baax émission yi nga xamante moom la daan animé animateurs yu bëri bu ñu ñëwee mën nañ ne émission yooyu ñoom lañ koy jox bu ko defee moom ñu yéegal li nga xamante ni moo di ërëm te loolu yaakaar naa ne moom ci boppam ay erreur la yoo xamante ni waroon na see bàyyi xel bu baax waral tamit xoolaat ba xam ndax loolu mu bañ koo dalaat parce que loolu yaakaar naa ne bu fekkee ne da nga koy def ci kër yow sa liggéey moo doxul parce que sa liggéey bu doxee na mu war a doxee ñooñu ne di ñëw yaa leen war a tette ñoom ñoo war a jël heure bi nga xamante moo gën a kawe quoi par rapport ak yow ñoom ñu ñëw ba noppi ñu lay jox heure bi yoo xamante moo gën a guddi parce que heure boobu boo animé kan ngay animé kanaa gardien yi ngay animé wala ñi nga xamante ni ñooy liggéey guddi quoi parce que ñooñu rek ngay animé te kër gi nga xamante ni moo di TFM jamono wala CFM sax la ñuy wax jamono juñ toll ni mën nañ ne ay problème yi neen ñoo fi commencé di am rawat na bi impôt bi ñëwee ak léegi rawat na sax li nga xamante ni moo jëm si wàllum emploi yu bëri yi nga xamante ni ñuy jot di may information que ne Youssou Ndour dafa wax ne dafay wàññi wala kilifa ya nekk ci biir groupe Futurs Médias dañuy wax ne dañuy wàññi éléments yi parce que jamono ji seen wàllum koom-koom mën nañ ne dafa daanu bu baax a baax loolu nag nekk loo xamante ni lu doyo waar la kon donc vidéo tey foofu lañ koy yemale waaye di leen wax rek bu leen fàtte di abonné na abonnement bi yomb na lool te loolu tamit danañu jàppale bu baax a baax si liggéey bi abonnement bi yomb na da ngay laal rek fi nga xamante ni moo di sem bi bu ko defee tamit nga daal di activer li nga xamante ni moo di cloche de notification bi ndax vidéo bu dugg bu ne da nga bokk si ñu koy njëkk a jot acca wax ñu seen xalaat si li nga xamante moo di si commentaire yi jaa ngeen jëf